الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحابته ومن والاه mbokki jullit yi gannaaw sant yàlla ak jullit ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm mu mel ni ñu ngi ñëwaat rek ci waxtu wi nga xam ne baaxoo nañ di ci fàttaliwante lenn ci suñuy mbir yi nga xam ne jullit bi léeg-léeg mu gaar ko ci weeru koor war na ca xam li nga xam ne mooy àtteb yàlla ci moom ndax mukallaf itam nag warul muy def benn jëf lu dul ne xataa yaalama xukmallahi fiihi warul ta def benn jëf lu dul ne war na ca xam àtteb yàlla ba ca war kon nag yow mi nga xam ne ni yow yaa aji woor léeg-léeg am lu la gaar si bëccëgu weeru koor moo xam nga dagg wala moo xam jumte la moo xam leneen la war nga caa xam li nga xam ne mooy àtteb sharia al islamiya balaa dara xew mu mel ni yow mi ñu doon topp nag ci fan yépp ñu ngi la doon waxtaanee ba démb ñu ngi la mujjee ci li nga xam ne ni mooy sarax place bi mu am ci lislaam ak place bi mu am ci weeru koor baax na ci weer wu nekk waaye nag ci weeru koor la baaxee ndax weeru koor dafa nekk sangu weer yi nga xam ne ni loo ca def lu nekk rek borom bi subhaanahu wa taala daf la koy fulandi tey ji nag ñu bëgg la indil benn àtte mooy yow mi nga xam ne nii ci bëccëgu weeru koor moo xam danga amoon njuumte ba pare daal di laal ndox mu mel ni danga doon jàpp galax ndeku bi xaw a bari lool ba jàll te tayoo ko sharia al islamiya nee na la bul lekk bul naan waaye continuer loola léegi nag yow mi nga xam ne ni yaay continuer noonu mooy ñàkk lekk geeg ñàkk naan ngi ndax boo ñàkkee lekk ñàkk naan yàlla dala ciy fay wala du la ci fay loolu lañ la bëgg leeralal kon yow mi nga xam ne ni danga am njuumte ci weeru koor sharia ne la bul lekk bul naan mais na nga continuer ak sa koor googu noonu pour sàmmuwanteeg li nga xam ne mooy ormaak bëccëgu weeru koor ndax loola boo ko defee dangay am fayu borom bi wala doo ko am kay dangay am fayu borom bi ndax comme yàlla la ko digal rek subhanahu wa taala nga def ko kon soo ko defee dangay am tiyaabo ko xam ne yàlla digle na ko ci ki nga xam ne ni moo def ndigal loolu kon yow mi nga xam ne ni danga juum waroon na lekk mais ñu ne la bul lekk bul naan continuer bu bëccëg bi jeex su boobaa dangay fay rek kon continuer googu nga continuer ñàkk lekk ñàkk naan borom bi nee na tiyaabo la danga ko ca am subhanahu wa taala beneen bi itam nag mooy yow mi nga xam ne ni nag danga amoon bor ci weeru koor yi moo xam jigéen la woon joo xam ne dafa départoon di xoor ba ci yàgg yàlla dogal mbërëg ñëwal ko mu yemale fa koor wala jullit bi nga xam ne ni daf doon tukki daal di dagg wala moo xam danga feebaroon ci biir koor gi daal di dagg koor ga jeex na léegi nag yaa ngi war a fay ndax fay ga danga koy yàkkamte wala doo ko yàkkamte kay bu dee jigéen gaawal nga fay bor boobu ndax ndogal la wala ngant la la dikkaloon ba tax nga dagg weeru koor bi boo ko yéexee waate itam na ngant loolu mën na laa ñëwalaat kon daal li gën mooy bu koor ga jeexee rek fexeel nga fay bor boobu wala bu ngant la jeexee ngant la la tënkoon moo xam ku mën a doon ci ñooñ ma wax la yépp moo xam ki feebar la moo xam jigéen ji amoon ngantal jigéen la wala yow mi nga xam ne danga doon tukki ak ku mu mënta doon daal bu koor ga jeexee rek fexeel nga fay bor booy fay nag ndax mën nga ko toftale wala mën nga ko dagg-daggeet maanaam bu fekkee ne danga amoon juróomi fan ci koor gi nga dagg am boru juróomi fan ndax booy fay man nga xoor tey jëllu suba xooraat ginnaaw suba jëlaat ginnaaw suba ba tey dara nekku ci waaye nag li gën daal mooy nga jël rek def ko benn yoon mu jeex ndax balaa laa beneen ngànt di la ñëwalaat beneen bor di la ci fekkaat tamit nag wala bor bi di gën a gudd di gën a am temps daal li gënoon mooy nga def ko benn yoon rek mu jeex loolu daal mooy li gën yow mi nga xam ne nag jigéen nga muy fay weeru koor ndax dangay jékki-jékki rek sa borom këram fi nga jékki rek di fay weeru koor te tàgguwoo ko ndax loolu rafet na wala déet sharia al islamiya nee na la yow mi nga xam ne yaay jigéen mi amoon ngànt ci biir koor gi dem ba koor gi jeex nga war a fay bor bi nee na su boobaa kat na nga tàggu sa borom kër loolu yépp dafay wane rek doole ji nga xam ne borom kër am na ko ci soxnaam kon daal danga koy tàggu maanaam bu fekkente ne nag diiran bi nga xam ne ni lañ war a fay koor gi yaatu na lool
masalan koor gi jeex na dese nga fukki weer ak benn yoo xam ne mu ngi ci sa kanam kon diiran bi nga ko war a fay yàgg na diiran boobu nag boo ci naree fay koor gi nee na tàggul sa borom kër su la joxee ndigal nga commencé su la joxul ndigal nga bàyyi parce que lu tax mën ngaa nekk ci di fay weeru koor moom mu ñëw soxla la te boobaa bu la soxlaa mën na laa dagguloo sa koor gi te boobaa it yow mën ngaa nekk ak moom it te bàkkaar du la ci fekk waaye loolu yépp la lislaam di dawale moo tax mu ne la daal nanga ko tàggu te am naa yaakaar ne góor gu normal bu ko soxnaam tàggoo ne ko dama bëgg a fay samay bori koor am naa yaakaar ne du ko bañal daf koy jox ndigal rek mu bàyyi ko mu fay li nga xam ne mooy borom waaye nag su fekkente ne nag bor bi yow mi ko yoroon di jigéen ji nga xam ne yaa amoon bor bi nag fayoo bor bi fayoo ko bu fukki weer yi jeex fukkeelu weer beeg benn ñu dem ba ñetti fan wala ñeenti fan wala juróomi fan des ci te yow bor sa fan yi nga xam ne moom nga borloo woon daanaka dafay tolloo ak ñetti fan kon su boobaa dootoo tàggu borom kër gi mais bu boobaa yàlla rek la ñuy déglu ndax la taa'ata lil maxluqi fi maxsiyatil xaaliqi kon dootoo dégluwaat sa borom kër mais yàlla ngay jiital foofu ne ah yàlla kat moo ma digal kon dootuma ci topp nit ndax bu ma ko fayul ci diiran bu jege bi fan yi dafay jeex te bu boobaa bor bi déwén la jëm kon daal du ma tàggu sama borom kër mais dama koy fay mubasharatan ndax bu boobaa da ngay jëfandikoo li nga xam ne mooy waxu yonent bi mu waxoon ne laa taa'ata lil maxluqi bu leen topp mbindeef ci loo xam ne ni dafay mooy borom bi subhanahu wa ta'ala beneen bi nag mooy ki nga xam ne ni nag moom dafay woor waaye koor gi ñëw na mais dafa amul kàttan mu mel ni point bi mos nañ ko laal maanaam mag bi nga xam ne ni yàlla dafa dogal amul kàttan gu mu ooree léegi sharia digal na ko ne ko waa comme amoo kàttan goo ooree wala boog sax dangaa am feebar boo xam ne feebar bu la du bala te mënoo woor ndax waxtu wu nekk dangay soxla lekk ak naan naka ngay def foofu sharia def la ne kon nag mën ngaa lele mooy mën ngaa joxe muddu nag nañ la ko waxee woon ci suñu dars yi passé fekkente ne lu ñu dundee la lu demee comme ceeb wala leneen ak leneen loolu mën ngaa joxe lu tolloog liibar ak genn wàllu liibar bu fekkente ne leneen la ci xaalis nag mën ngaa joxe lu toll ci 600 wala 625 grammes wala lu tolloog moom ci xaalis kon daal yow moom mën nga ko joxe su ko defee bis boo waroon a woor rek nga yëgati mudd boobu noonu daal di ko jox miskin lislaamin may na la nga boole loolu yépp mu nekk benn yoon maanaam fanweeri fan wala ñaar fukki fan yeeg juróom-ñeent la nga ca waroon a joxe ci mudd wala la nga ca waroon a joxe ci xaalis yépp nga dajale ko benn yoon ba mu doon benn fom nga yëgati ko joxe ko loolu ba tey baax na li nga xam ne kay lislaam mayul la ko mooy nga ne comme maa ngi ci baraxlu te koor gaa ngi ñëw weer a ci des léegi danaa dajale mboole mudd mi ma am mi ma waroon a joxe daal ma jël ko joxe ko ci baraxlu bi balaa koor gee ñëw foofu nag lislaam daf lay wax ne la loolu baaxut loolu kenn du ko def parce que wérut ndax mudd mi dafay remplacer fanu koor gi te koor gi ñëwagul kon mënoo koo joxeel kon daal dangay bàyyi ba koor gi ñëw nga soog ko joxeel mais mënoo ko koy joxe ci Shaaban mënoo ko koy joxe ci rajab mënoo ko koy joxe ci beneen weer kon daal ndax moom comme bëccëgu weeru koor yi lay remplacer kon faaw koor gi ñëw ba pare nga soog koo joxeel loolu mu remplacer ko kon yow mi nga xam ne ni yaa aji màgget ji nga xam ne koor gi ñëw na man yow fekkeewul la kartan wala yow mi nga xam ne yaa tawat timit tawat boo xam ne mënoo cee ànd ak weeru koor ndax waxtu wi nekk dangay soxla lekk wala ngay soxla naan booy joxe mudd daal nee na mudd googu sañoo koo joxe ci weneen weer wi nga xam ne moo jiitu koor gi mais ci biir koor gi nga ko mën a joxe li nga man kay buñ demee ba bisu koor gi taxaw ñaari fan ñetti fan mën ngaa dajale yëpp benn yoon daal di ko jël jox ko miskin loolu mën naa nekk kon lii lañ leen indiloon tey ci yóbbal bi nga xam ne incha allah façon nañ leen ko weccowante yéen wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh